waaye na xam ne yàlla day àtte ëllëg day àtte man de wax dëgg yàlla ba yow mal xiyaam si sabar ba yow mal xiyaam billaahi wallaahi taalaahi du ma ko baal billaahi bala moo tëdd suuf sama doom ji bu rey defu ko dara bu xoolee ba neex nit xool ba mu neex moo rey sama doom billaahi wallaahi taalaahi dina ko feeñ ci njabootam te du dee te gisu ko waxoon naa ko Baye Cheikh dong du dem sa nguur Baye Cheikh ba muy dee 14 la noonu 60 dem na waxoon naa ko billaahi wallaahi taalaahi sama doom ji mu rey du dem ba sax mukk talewoo ko ak ñu. léegi nooy dundee ak loolu ñàkk sa doom ci anam boo xam ne métti na. Baye Cheikh ba daal yàlla def man nekkoon sama xarit ca sama dund yàqu bi daa mel ne Baye Cheikh dong laa juróon doom aboo tuba la ma neex te àdduna sama àdduna yàqu na man daal li ma bëgg xam mooy la Alaaji daa wax dëgg tan kaa Sénégal daa def la dëgg ay maga fi nekk ay kilifa lu leen neex la ñuy def taxawu tax jàkka xaw ma dañuy doroku xaw ma àdduna lañ jay xaw ma lan waaye nañ seet ne am na nguur gu ñu la ëppoon nguur anam Firawna ana ñeneen ak ñeneen Firawna dugg danaan toog na 40 ans feebaru te ku feebar bu la laalee nga jóg fu mujj Macky nag xool xalaatam xalaat demee xelam gis nga xelam nit ñi mu def ne moo gën a yeewu nit ñi ñun ay ndongo daara la nax na boppam ñi ñee ko gën a yeewu foofu ji nga xel ma xam ne da ngay aviser kabooy dawal indo na ba yooyu gis nga Sénégal yi nee la woonu wallaahi asim du dem tu ba du dund te dee te waxuma ko rey Baye Cheikh billaahi àddinaam du neex. li nga yitteel daal mooy nga xam ki rey Baye Cheikh. nan ma wax ki rey sama doom bu ñu ko waxee sax bu ma baax bu defee leneen sax neex na ma waaye di dund rey sa 60 personnes pourtant 14 personnes ba nee na dañuy taal yëmu damaa bañ damaa yàq na ndax boobu Sénégal laa bokk te man war maa toog xool li yàq Sénégal waaye su ma xamoon ne ci lay mujj police sax duñ takk échec waaye nag nan sant yàlla waaye nag def na jëf ju ñaaw ndax réew ban kay dénk amoon yaakaar te moom la jël su gaa yi jël seen i carte wooteel ko am yaakaar fu nu mu jéeg moom ku jóg mu toroxal fu jóg mu toroxal léegi nag xam na ne li fi des bëreetu mun na léegi nag ñi lekkoon alal réew mi ñi rey booyeeg ñëpp day naxasaay bàyyi naa leen ak yàlla ma yàlla àtteeg Macky Sall ak njabootam ak ñi rey sama doom bala maa dee yàlla na ma yàlla àtteeg moom. souvent booy déglu ñenn ñi doo am sax mooyoo ci teg parce que ku mu doonul woon sa doom wala nga nekk ci place am yenn saa yi dina metti nga ressentir lu muy ressentir mais boo ko déggee muy wax nga xam ne xol lay waxee parce que am na yoo xamante ni nii jaar na fi te ça fait même pas une année même pas sax 6 mois sénégalais yooyu tey jii nii ñu jàppoon doon tëj di dóor di rey ces mêmes personnes sont revenues pour dire ñoom tey jii nii gongo comme si ñoom defuñu fi dara en plus avec arrogance la ñuy gën di toogee ci plateau télé yi di wax naan ñi fi toog di defuñu fi dara xalaat kanaa def dara sax toog xalaat def dara def état des lieux et que ñi nga xam ne démb ñoo nekkoon doon ñu toroxal ci mbedd mi doon ñu saaga doon ñu traité de ay rebelle doon ñu traité de ay terroriste ndax lan seulement xaalis bi ñuy am nguur gi ñu doon nguuru tey jii nga gis ne ñenn ñi retourné nañ ànd ak ñoom si ñuy doon toroxal tey ñooñu ñoo retourné ànd ak ñoom danga naan carrément ban Sénégal la ñu nekk ak ban kilifa ngay dénk sa bopp pour mu sàmmal la sa askan mais ñoom lépp ne dañuy wax naan kàddu góor ak kàddu diw ma leen di wax rek ne Sénégal benn kàddu rek la am instant bi mooy nu ñu fexee ba nga xam ne tey jii lépp loo xamante ne ñaawteef la dootu fi am lépp loo xamante ni tey jii day tax nit bu toogee ci kaw te lépp ak moom ak njabootam fàtte ñi nekk ci suuf loolu la ñu xeex tey jii nii ba Pastef accéder au pouvoir c'est vrai nag defar dëkk yombul xëy na boo nekkee ci banc de touche bi di nga am ay yéene mais ñun yéene rek lañu am pour defar dëkk bi
mais doo leen gis mukk ñu jàpp nit ñi di leen def répression wala di leen dóor wala di leen saaga wala di leen rey parce que bu boobaa ñun ñooy njëkk taxaw ne carrément lii bëgguñu ko mais tey ñi nga xam ne ñoo yàqoon dëkk bi nga gis kii diw nu muy jooyee nii nga xam ne tey ji ñàkk sa doom amul dara lu ko gën a metti waxuma la sax dee naturel mais ñu faat ko te ñooñu ko faat tey jii nii mënuñu def dara ba teg leen yoon tant que teguñu assemblée bu baax tant que teguñu assemblée bu yees ñu voté ay loi yoo xamante nii c'est pas pour manquer de respect aux policiers c'est pas pour manquer de respect à certains corps yoo xamante ni ñoom ñoo tax suñu kaaraange la ñuy sàmm mais buñ demee ba nga xam ne teg nañ loo xamante ni nii jekk na ku nekk di nga xam lan nga war a def xanaa xamoo ne policier bi ak gendarme bi dañu war a respecter ak yelleefu bépp doomu aadama bu yeewoo Sénégal loolu même bu dul dara parce que policier bi ci boppam am na doom policier bi ci boppam am na njaboot te bëggoon na tey jii nii ni ñuy respecter droit njabootu keneen ñu respecter ko njabootam loolu nag pour ñu am ko foog ñu am assemblée bu baax assemblée boo xamante ni dañuy teg ay loi yu bees ñii nag maanaam mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi waxuma ñi nga xam ne masuñu fee nekk ndax ñenn ñi mën naa comprendre mais ñi nga xam ne ñoo fi jógee bu yàggul dafa mel ni dañuy ñaawal en fait si ñaawal gu metti dañu rey ba pare taxaw fële duñu mbëllee te lii pour ñu faj ko lenn rek lañ mën a def voter massivement pour la liste de Pastef pour ñu jël réew mi tekk ci yoon yu baax Sénégal ku nekk gis sa bopp ci réew mi. Prenez seulement une seconde ngeen taxaw ci place waajuru kii ak bépp mbindeef boo xamante ni Macky Sall boom na la ak ñi nga xam ne ñàkk nañ seeni business ndax Macky Sall ak ñoo xam ne toroxal nañ leen génne leen dëkk bi toog leen rek ngeen xalaat une seule seconde waxuma leen pour soxor wala affaire yooyu noonu mais ngeen xalaat rek seen avenir u dëkk mettez-vous à la place de ces personnes ngeen comprendre seeni waajur lan la ñuy sentir bu ñu bëggee nag lii bañ a amati ci réew mi fokk ñun ñëpp ñu taxaw ne lii bu mu fi amati nekkuñu si du côté boo xam ne dañuy ñëw di xaxar wala di saaga wala di xas dañ bëgg dëkk boo xamante ni justice fu mu am ak paix ak jàmm ak salaam Sénégalais yi que ce soit de l'opposition que ce soit ñu nekk ci pouvoir bi ñëpp dund gu am solo bànneex law ci kaw ba ci suuf ñi ñu war a nag juger loolu suñu yoon nekku ci parce que ñun c'est pas à nous de décider